بسم الله الرحمن الرحيم فاستمسك بالذي أوحي إليك إنك على صراط مستقيم وإنه لذكر. mbokk yi C3S mi leader ci fourniture d'aluminium, verre, inox, fer forgé, panneau composite ak lépp luy taaral seen ay dëkkuwaay mooy ànd ak yéen ci màggalu Touba 2023 di leen may seen émission yaru ak yare. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى والسلام على عبادي الذين اصطفى واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar di jiital si nuyoo bi saaxibal fadila mawlana cheikh Mouhamadinil Muntaqa xafisahullah wa raa waaye di ko ñaanal di ñaanal itam mboolem kilifay diine yi fu ñu mën a nekk di ñaanal itam njaboot gi ànd ak ñoom waaye di ñaanal mboolem jullit yi borom bi tabaaraka taala defal ñu tawfiq bu baax ak taysiir. mbokk yi suñu émission ak yaru ak yare comme niñ leen ko baaxoo di leen ko defal di ànd ak yéen ay jataay ci 1er safar ba 18 safar comme niñ koy baaxoo am ci yoo xam dañ koy ànd ak suñu mbokk mi nga xam ne yaru ak yare xam na ko muy sëñ Maxtaar Kebe mu Cheikh Saliou Mbacké. waaye awalan ñu ngi nuyu itam ñi nga xam ne ñu jàpp na la liggéey bi ku mel ni compagnie Serigne Seck Sénégal waaye di nuyu bu baax itam Cheikh Amadou Fadil sëñ Dame Touré ak mboolem personnel bi waaye nag di nuyu bu baax itam waa yaatal mbind alxuraan ci njiitul Serigne commission scientifique bi Serigne Khadim Ndiaye ak mboolem ñi ànd ak moom liggéey bi. di nuyu bu baax nag suñu technicien bi nga xam ni ni nga ko faral di waxee maanaam lu taayal benn yoon te itam lu mu togg ba yàq ko jox la rek ñu mën ko jëfandikoo di ñaan boobu mi tabaaraka wa taala dolli ko muy Serigne Moustapha. kon Serigne Maxtaar ginnaaw boo xamante si ni nuyoo nga ak mbokk yi ci ni ñu ko baaxoo defee ginnaaw bu ñu waxee xaybatul bahriya maanaam sëñ bi li taxoon mu dem ak ku ne xam na ni des na ay tomb yu bari waaye li ci am solo rek mooy ñu xam cëslaay yi. ginnaaw bu ñu fa jógee nag dañuy ñëw si léegi màggal gi kayfiyatu ta'zim ku jóg bay màggal nan lañ war a màggale waaye nan nga war a màggale lan nga war a wattandiku ki ko def lan la si mën a jële ci aw yiw waaye ki ko defut itam lan moo ko si mën a fekk ndax day lu rëy nag ginnaaw boo nuyoo ba noppi Sëriñ Maxtaar. waaleykum salaam wa rahmatullah Sëriñ Mbàkke Sourang maa ngi lay nuyu bu baax di la siyaare di nuyu sëñ Moustapha technicien bi nga xam ne mooy jàllale mbir yi di ko siyaare tàmbale nuyoo bi nag ak siyaar bi ci saaxibul fadila Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ko siyaare bu baax di siyaare njabootuk Sëriñ Tuubaa gépp waaye di siyaare bokki taalibe yi itam fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew di ñu topp di nuyu compagnie C3S Alaaji Sëriñ Seck Sëriñ Fàllu Sëriñ Daam ak ñi ngi ko bokkal ñëpp seq liggéey bi ci biir dëkk bi bitti bi xam naa su'aal wajih la wala ñu ne su'aalu munaasib la dikk na ci jamonoom. laaj la boo xam daal ñëw na ci jamonoom. ñëw na ci jamonoom. ndax bu ñu nee màggal moom am na ci lu ci ñenn xam. muy dagg sa paas dem ca dëkk ba nekk fa lu la sa temps may ñibbi moom mooy baatu màggal ci amatu naas ci ñëpp. waaye nag sëriñ bi ni mu ko wootee woon lañ war a delluwaat. toog na ba yàgg mu yebal benn taalibe di ko wooloo kenn ca kilifa ya. ma jumut Cheikh Issa Dieng la bi mu ñëwee mu ne ko bis bii nga xam ne ci laa demewoon ca tukki ba laa bëgg bu dellu seetee te loolu mi ngi toll ak 1918 bu dellu seetee lu waaye am na ko ci def daa dina leen yéen nag moo gën ci yéen lu dul moom. ginnaaw ba mu ko diggalee Sëñ Balla Fally Dieng. waaw ginnaaw ba mu ko diggalee Sëñ Balla Fally Dieng ba noppi. te baaxu kam yéen woon ci sëñ Balla Fally sax. waaw ba sëñ Balla Fally dikkee ba mu ko waxee ba noppi te koo ko fekkee ko da koo dabaat ne ko jox ma ndigal li. gis nga murid yi ni ñu daan mel. ndax da ko ne boo demee na nga ne nit ñi te moom mu bokk na nga ne taalibe yi te mu bokk boole boppam ci taalibe yi. teewee gi mu teewee sëñ bi wax ko du tee na ko jëlewaat ci. ki nga ko jox ndigalam. kon muy bis boo xam ne liñ ci wax léegi nag nee na leen li ngeen moo gën ci yéen bis bu dul moom. lu gën ci yow bis bu dul moom. ndax waroo caa def kon lu gën ca bis boobee te wattunta caa def lu ca bokk sëñ Mbàkke daal ni leen di tàmbalee ci gëléem ba ci ganaar foofu dafa am benn taxaw seetlu
gis nga ba boobu baat mooy xeebu di yéemul di tàmbale ci xeebuma ganaar yéemuma gëléem parce que loo ci def rek yaayoo na ko yaayoo na ko boo amee ganaar bu ko xeeb nee na xeebut boo amee gëléem bu ko yéemut bis bi ëpp na gëléem ëpp na ganaar waaye mi ngi toll ci ni nga mane daal maanaam daal boo defee li nga mën lépp daal tamit ab dërëm yàq def mi daal yéen a yam en tout cas defal ni nga mane pourtant day misqaala darratin misqaala darratin su borom toujours bay wax ci lu baax du wax lu bari lu baax lu mu tuuti tuuti lay wax tuuti misqaala darratin xayran bu ko xeeb lu toll ne darra ganaar a ko ëpp waaw loo xam tuuti na ba kenn mënu ko génn darra ganaar a ko ëpp kon li sëñ bi wax nee na kon bul xeeb bul yéem ba mu ca jógee taalibe yi di ko def fu ñu ko mën a defee baax na ci la tàmbalee woon Cheikh Mahamadul Fadal ak jumaa ji ñu tàmbali woon ak yi xew ci jumaa ji nga xam ne buñ màggal see murid yu njëkk ya buñ fanaan see ci dëkk bi sëñ Fallu bu xëyee war a yeewee danaan leen ku am ñaari voyage ndokk carrière mooy sa tàggatoo dem ñibbi nuñ ko daan defee taalibe dañuy booba dal yombut am ngeer la ñuy jël takk seen tànk yi jël am ngi gis laxase ko départ Touba dem Mbàkke naane ndox foofu nga naane ndaala Mbàkke la ne ndox yombul woon Touba bu ñu jógee Mbàkke daal di jaari na dem ndokk yenu fa aw xeer indi muy sa benn voyage nga woggantewaat say dàll demaat Mbàkke naani fa dem ndokk yenu fa aw xeer indiwaat su ko defee yow daal di ñibbi fekk na nag képp démb sa wala barki démb sa ñaar fukk ak juróom-ñett yooyu ñu waroon dajale mu jëm ci jumaa ji kenn ku nekk andi nga saw sas ba wersi ko ku baax ko tedd koo kii kon loolu ma waroon ñu defee ko Touba waaye bu jiitu loolu foo ko ne fi nga ko daa defee waaye daa mel defee gi Touba gi am na cëslaay ndax lu sëñ bi ñaanoon la ndax boo xoolee habli kamala shukri bil janaane wal jismi fi Touba lil jinaan te booba defaguñ ko Touba booba sax Touba taxawagul dëgg la kamala shukri ndax bu fekkee yow da ngaa nekk fee di def kenn nekk fee def ngeen dajaloo ko kamala shukri la kon daa mel ni ñoom li sëñ bi doon ñaan moom lañuy ñëw di ko taxqiq daal dañ ko taxqiq waaw day ñëw màggal shukrun wa ta'zimun shukrun wa ta'zimun cant ak màggal cant ak rëyal la léegi nag bi ñu defee noonu kon Touba la ñuy màggale ba léegi fu waay man na ne da nga ñëw Touba foo boo mënta dem ngir ngantit da nga xam ne Touba lañ ko war a defee loolu mu noppi nañ ci leeral lan mooy màggal mooy cant cant nag daa soxla woo yet cant daa soxla woo yet xam xéewal gi ñu la jox ba ngay sant xam ki la ko jox ki nga war a sant ak xam dayob xéewal gi lan moo ci war ba nga mën a réyal sa cant kon moo tax ñu ne cant dëkkru la ak shukru sikkar la ak sant làmmiñ su boobaa kiy sant anwaax la dafa am ay xeet am na bernde ci cant la muy ñi dajee Touba bu taalibe yi taxawee ci taxawu leen bañ mën a nekk Touba kuñ ko defal seen bopp wala sëriñ bi lañ ko defal kon benn ngoog it'aamu ta'aam ak lan jokkoo kenn ku nekk sa morom nga gis ko ngeen jàmmasante laamisante ci diiran boo xam ne kee nga Saalum kee nga Gànnaar kee nga feneen kon loolu ci biir cant gi la bokk silatu rahim su boobaa yooyu ñu dajale nag buñ ko boolee mooy baatu màggal mustalahu lugawi bi kenn du ci sukkandiku mais résultat yi ñëw ci màggal ngay dajale ba xam benn ci la l'islam contesté déet maanaam ban la ci l'islam weddi dajale ay nit ngeen di sikkar saa sam nee na bu nit ay nit àndandoo di sikkar malaaka yi dañuy ñëw wër leen ak moominil jinni sax nga xam ne jinni yi sax ne dañuy participer loolu sax na it'aamu ta'aam wa yut'imuna ta'aama ala hubbihi miskinan wa yatiman ila axirihi nga xam ne jox nga kii li nga ko jox te néewoo ko sax jërëjëf te sakkuwul ci yow sax maanaam nga ne ko jërëjëf te joxe aw ñam ñett dafa bokk si ñett yi xam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku ko def di nga am àjjana iqtihaamul haqq ba kay di nuyoo joxe aw ñam di naafila guddi léegi nag kon suñ ci jógee kaamil yi ñu fiy jàng ñaata kaamil la ñuy jàng Touba sanawiyan ñaata xasiid lañ fay jàng sanawiyan ñaata laa ilaha illa allah allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim lañ fay wax ci biir màggal gi su boobaa loolu mooy kayfiya bi nga xam ne moom la sëriñ bi bëggoon ne bu jotatee ñi ànd ak man tey samay soppe nañ dajaloo di jox yàlla gëddaam
ñii nañ koy jàngal alquran yàlla di dégg ñii nañuy zikkar yàlla di dégg ñii nañuy wax lu baax yàlla di dégg ba ci ñi àndandoo sax di waxtaan te yàlla tax kenn ku ne jox sa moroom loxo baalu ko ak mu baal ak yàlla di dégg su boobaa la muy tegtale mooy jaamam ba la mu doon wuti ca jamono ja te ba mu koy wuti ñu tuumaal ko ca tuuma ya tuuma yooyee teggi ko ne ba seet wecc ndax ñii ko fi wuutu tey kat defuñ fi lu weesu la mu doon def kay fiiru temps su boobaa nag fexe ba daal ta'zimuhu bi sunnati waaw di ko teg si aw yoon waaw fexe ba di ko teg si aw yoon daal waaw mooy buñ fa tëggut fecc ñu fa taaxuraanuñu fa rek sunna la tegu na si aw yoon daal tegu na si aw yoon su boobaa nag Cheikh Saliou Mbacké daan wax naan bu ñaar den doon kër kenn ka di ko fonk ka ca des fi fonk ko buñ demee ay at yu néew da nga gis ka ko fonkoon kawee ko fonkut kon boobu bis moom bisu fonkte la ba ca des ki ko def ba noppi li muy yëg ci boppam bu la ko mënoon a wax ci mbégte ginnaaw bu ci dépensé alalam dépensé ci temps ndax sa lal dootoo ci tëdd sa kër kenn xamatul ko moom léeg-léeg nga ñëw sax dugg ba génn bu ñu la ne ana borom kër gi doo ko xam loolu ci tubaab foofu sax li nga si mën a dégg mooy li ngay nangu ci fan yi màggal gi bu jàllee dootoo ko nangu maanaam foofu moom day mel ni daal dañ lay wulli ba nga nooy rek maanaam mbégte mi mooy dominé tey loolu da koo ñaan maanaam wa bi bashir kulla amin wa sinna man bi yuridu taala an sinna nga xam ne moom dafa ñaan yàlla at mu ne moo xam at mu neex la moo xam at mu naqari la nañu am bis boo xam ni mboolem taalibe dañuy yëgandoo ay mbégte moo tax mbégte moomu moom ala kulli haal ñëpp lay gaar wax na ne sax bisu màggal gi bisi àjjana ya la muy neex bisu màggal gi dana ca fés daañu xam ne tey waa Touba ngay màggal boobu correspondance nga nekk Touba di def loo xam ne yow xam nga ne ma ngay yëngu ca àjjana ndax xabaawa wala xamaaqa gàttum xel mbaa dof war naa yóbbu kooku mu cay def leneen lu wuuteeg lañ soxla aljanna foofu taxaw seetlu ku fa def lu wuuteeg waa aljanna lañ bëgg kon xam nga ne dugal nga sa bopp ci kàmb goo xam ne kenn xamul fu muy ixlaas daal il faut moom ànd ak sellal waaw su boobaa nag buñ ko màggalee nañ ko war a defee ndamal sëriñ bi la ndax sëñ bi dane woon fii la ñu ne ko du fi mu tàmbali di dajale tubaab bi di dajale tey jii buñ damaa bëggoon bisu màggal gi nga introsé mboolem koy màggal si nga ne ko tubaab bi yóbbu woon sëñ bi nu mu tudd doo ci am mukk 30%. te boo ne ku ñu yóbbu woon nag ñëpp wax ko da nga am 100%. kon guerre boobee moo continuer di dem ba tey képp ku bëgg a jàppale sëñ bi nag ca guerre ba ak noo ko mën a jàppalee na nga fexe ba compte tënku ci li sëriñ bi bëggoon ba muy guerre saa yoo ko defee yaa ngi yokk sàqum sëriñ bi ci guerre ba loo fa andi ci taas lu ma tuuti nag yaa ngi koy jàppalee tubaab boobee bëggoon yëfi sëñ bi yàqu wala yaasu billaahi taala nga xam ne kon ñaari mat nay bàyyi xel daal boo yëkkate sa tànk di dem rek yéene ji waaw yéene ji nga xam daal fas yéene dem defe ndigalul sëriñ bi muy sant la ko yàlla ndax moom shukru ilaahi xaana fi turaabi baada jamili sabri fi ixtiraabi nee na damaa muñ gu rafet ci tukki bi ba yëg ni nag sama réew mi nga xam ne fi la ma yàlla sédde toog fi nag wutal ko ab bis sant ko jot na kaay leen sant la ma yàlla kon kooku nit ki buy jóg war naa am yéene ju sell nag ak pas-pas bu dëgër parce que loolu nag moom mooy tax a jariñu yéene ju sell ak pas-pas bu dëgër ñaare bu amul mbir mi mën nga see dugg dem ak dikk waaye benn njariñ du si am kooku def yéene ju sellam ak pas-pas bu dëgëram dem màggale allahu jaasih bil xayri yàlla dana ko fay aw yow waaye nag kam fay fekk ca Touba kookaat li ngi ci responsabilité yu rëy dëkkaaleeg sëriñ bi ñu ne waa Touba ngi nii te meluñu nañ war a mel duñ waxee nañ war a waxee dara jaru ko ci àdduna ñoom ñiy dalal waaw ñoom ñiy dalale ñoom lañ gën a sàkku ci ñoom ak njub akub yar ci ñi ñuy dalal ndax ñi ñuy dalal sax ñoom mën nañoo àndaale seen aaday dëkk ñun nag suñu aaday dëkk moom benn la ku dëkk Touba ku nekk da ngaa war doon nit ku jag feneen foo dëkk nag mënees na laa jéggal liñ lu mënta jéggal ku dëkk Touba ndax ñoom ñooy waa da ngaa ñëw dëkkaale ak sëriñ bi léegi su boobaa nag sëñ bi li tax ñu ne lu ci waay def lu nekk xajoo na ko jëf rek lañ soxla boo fekkee sas ndox nga sotti ko ci borom ndox mu bari su ëllëgatee booy naan nanu sas ndox te itam boo qul li amalu fa sayara allahu amalakum jëf leen rek boo jëfee rek suñu borom tabaaraka wa taala su boobaa nag waa Touba kon ñoom am nañ sasu rëy ñay màggal si it am nañ sasu rëy ndax ñay màggal si jël sa temps tëj sa kër xam nga loo fay bàyyi sa ginnaaw yenn barab fanaan fa te nekkoo fi ci ak njub loolu perte ñaari yoon la toogoon sa kër sax def caay-caay ga sa kër day tane
nga ñëw biir Touba di ko fi def ñaar ñu kollo sant guddug màggal ba guddug gàmm sawaraa nga leen di yàngal loolu Baye Moussa Ka wax na loolu la waxoon kon mooy yàlla moom dëgërul ci benn jamono waaye dafa am ay bis yoo xam ne moom ëpp na ko defe na moom kon ki dikk Touba bu àndaalee pas-pasam bu sell na jéem a gisi borom Touba bu ko mënee muy siyaare ji barab su noppee mbokk mu fi amoon te mën a jokkoo ak ñoom na leen siyaare lu mu fi am te mën koo dimbalee ay masaakin ak fuqara na leen ko dimbalee su boobaa nag lam bu ko booleeg ay sikkaram ak njàngum alxuraanam dana doon koo xam ne lépp a mat na ka muy fekk si itam na féete ci moom ne ko man mi may ndawal sëñ bi nga xam ne maa fi am kër yow nga jógee sa kër ma war laa dalal su ma la dalalee nag maag yow suñuy comportement nay benn muy nañ nekk ay murid nañ nekk ay saadix wéy ci ndigali sëriñ nga xam ne kooku daal maadaama mi ngi tënku ci siraatul mustaqim warees na ko mën a xajoo maanaam kii ñëw waaw maadaama mi ngi mel ni war a mel moom warees na ko mën a xajoo même bu fekkee dafa war a melokaan sax boo ko mënee soppi waaw moom moo gën loolu lay jëriñ ndax dañ ne defar lu yàqu fii ne defarkat yi bu ñu dee xaar ñu defar ñu kese tijji sa oto maanaam tijji sa atelier mboolem oto yu bees yi rek ka fay rang te benn yàquwu ci lu muy jëriñ ki dégg Touba kay te bari na de bari na ko daan dégg Touba ba dem Touba xëy soppi ko wallahi asim gis naa ci waaw loolu sax mën naa see ñëw ci Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu am na ko mu sa ñëw ni ko wax ko ay sikk daal ci ay donga wala ay soit ay jàngalekat wala ay donga ngir bëgg bu kàddoom daanoo sëñ bi jëflante ak ñooñu yeewu leen wala waaye ba mu neppee dana koy sa law de ñooñu donc ñoo tax ñuy defar daara yi maam ñi jagut ñu defar leen moo tax ñu ubbi ay daara bu ñëpp jawoon kay wax dëgg yàlla daal maam jëtul daara oto yi beesi kese wutuñ dara garage mécanicien kon nag moo tax kon ñu baax jëm leen a xajoo daal soppi leen dafay bari na ku màggal si danaan la bu déwénee danaa ñëwaat effectivement te bi muy ñëw ren melokaan bu muy ñëwee waat déwén moo koy gën fuuf da nga gis muy ñëwaat mu wóor na ne kii am na ay leçons yu bari yu mu fi jëlee daaw bu ko defaatee defaat ko xam nga mujj bu ma fi mënoon a amul pàkk bu dee borom alal dana jënd toxu si bu dee ko néewlee dana dem ci sànce yi ñu may ko mu taamulee démerde kon ci loolu la ab murit di nekk am murit kii ñëw itam na fexe ba moom itam nekk am murit ñoom ñëpp ñu maase dëkkaaleeg sëriñ bi su ko defee ba ëllëgeeg si biir nag pay ga buy ñëw borom dërëm ba ak borom junni ba ak borom milliard ba ñoom ñëpp jël nañ seen yëpp diigal ko ci li sëriñ bi moom waaw te sëriñ moom lim moom du yàqu du réew ma lixtiira min jiiraani naa jiet min jaani bil xusraani li ma am ci ay samay kër ak samay dëkkandoo mucc nañ ci li niroog pertange wax dëgg yàlla boo amee sa kaasum ndox fekk ak géej nga sotti ko sa am nga tawfiq ñun la ci nga léegi yow te yow ab kaas rek nga sa sottoon kon booleel ak moom nag fexeel nag bon waaye nag géej nag am na ndox yoo boo ko fa defee nag bay na ma bari saxul nag laa yem am na ndox moom boo ko seetu woon si géej géej da koy buusu waaw parce que ñoom kon su boobaa kon màggal inna laa tayyibun laa yaqbal illa tayyiba yàlla moom ku teey la bëggul lu tilim kon loo koy jox rek naylu teel waaye Sëñ Maxtaar dafa bari ñoo xam ni itam xam naa dañuy faral di am ab natt surtout sax ci monde bi ñu nekk nii nga xam daanaka ñoom màggal ñu koy def comme affaire folklore waaw ci diggante ci ay portable ci ay sinap yooyu ngay gis noonu rek nga xam daanaka barab bu ñu war a wormaal bu ñu demee jariñu fa sax da leen di jafe ndax lan am na leneen lu dox seen diggante pour ñu mën a jariñu si woowu mbokk yooyu loo leen di labiré ngir ñu xam ne jumtukaay yu xarala yi baax na parce que dana am lu mu la yombalal waaye nag nekkul ne jamono booy nag dañ ko war di jëfandikoo. dafa am benn borom xam-xam mu bindoon ne na nga fexe ba moom jumtuwaayal xarala bi te jumtuwaayal xarala bi bañ laa moom soo ko moomee bu def ko ci poos jotee da nga koy def ci poos boo ko waree bàyyi ci kër gi da nga ko fay bàyyi boobu yaa ko moom soo demee ba boo gisul di patamti ko nag moo la moom nga xam day mel ni ku feebar waaw nga xam ne moom boo ana sama portable neen ko portable la moom su boobaa nag nañ xam li ñuy tuddee teewlu barab am na barab boo xam ne boo fa demee occasion bu gàtt nga fa am effectivement ka nga fay seet Cheikhul Khadim Cheikh Amadou Bamba ba ko mag ngi daan fekk njaareem Cheikh Saliou Mbacké xaw ma la muy desee ci mi bu fekkee mate na ko ma indi leen xissa bi bu ko matul ma àbb leen ko beneen yoon ma xaju fi baax na barabam mën naa ñëw mën nga ko tënk rek ok Cheikh Saliou Mbacké nee na dafay ànd ak suñu am satu jëm ci sëriñ ba nee na nag mu ne nag suñu am satu mi daal ni mu rëyee dana xam tey jii daal maanaam ba xam kenn kawe na comme déet nee na bi mu duggee ci première kees suñu am satu ji solatul ay daal ñaareelu kees gi suñu am satu dindi kaala gi suñu am satu la xam daal mu mag moom xamoon rek ñetteelu kees bi ne mu ngi suñu am satu takk kaala gi ci ndigg li sëñ bi ne ñeenteelu kees gi suñu am satu ne dugg rek daal ne jasu toog tàmbalee raam nee na ma gis ñi fa nekk ñëpp kenn ku ne sa daay si ji mi ngi laal ci suuf
sëñ bi toog buy wax nee day mel ne kenn ko ne sam nopp bi lañ ubbi li sëñ bi wax dugg ci neen ma door a xam ne sëñ am sutu kenn kawewu ko borom jotaay bu mel noonu sëñ Mbàkke soo koy fekk ci barabam bee yoro portable di ko manipuler dafa jox tuuti ko àqam dafa tuuti waaw xamoo ko dafa tuuti te it sa temps ngay perte parce que bi ngay tàmbali di jël ki ngay àndal di ko jëloo yaa ngi koy dugal ci àdduna foofu ku fa dugg waroo tal sa morom gis nga fuqahaa yi dañ ne gisaguñ benn nas bu tegte la ne dañoo jigéen ak góor dañoo war a beru ca Kaaba ga fi ne tawaaf amul fenn fu góor di jaar ñu ne ndax lan ñu ne fii ku fi ñëw di xalaat jigéen mbaa ngay xalaat góor sa manquement la sa problème parce que am na fu ñu natt nit ñi ba pare waaw ok am na fu ñu natt ba pare kon nag barabu sëriñ ba ku fa dugg di photo ak niir ba sa temps bépp jeex teewloo ko fi nekk kumu kooku sa bopp nga ko def waaw ñu bari daal vraiment dañu nekk victime ci jumtukaay xarala yi jumtuwaay xarala ne li waaj wax rek maam jëfandikoo wuñ ko ñu ko war a jëfandikoo te yow yaa ko war a yilif moom ko rek mbaa moom la comme moom nag foo mën a dem dootoo yëg ni yaa nga fa dootoo xam yaa nga fa photo la yaa ngay tiire taxaw ci wetu barab bi yëkkat sa loxo da ngay xalaat rek bu sëñ bi génnoon nooy mel yow ndax kat sëñ baa ngi ñëw daan tax kenn ku ne mankaat say tànk waaw foo xam ne sëñ baa nga fa nag du fa jóg ba mukk macha allah kon sëñ Maxtaar loolu nga def muy naka la ñuy màggale ak yan melokaan la kii màggal war a yor yan la war a wattandiku ngir ànd ak teewlu nag ndax day am yoo xam ne kullu man adama zikrahu mustahdira farabihun wala yulaqi kadara maam nit ko moom lépp lu baax lu muy wut te di ko teewlu fokk suñu borom tabaaraka dana ko ci sédd te it ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee dafa am ay jamono yoo xam ne may yàlla yi dafay sottiku guddi ak bëccëg waaye nag may yàlla buy sottiku il faut que da nga koy taataan boo ko taataanu doo ko mën a am ndax bu ne yàlla jee ngi taw te ubbi woo sa bool ubbi woo sa barigo ubbi woo sa nangam yàlla ji mën naa taw ba noppi waaye doo am ndox kon may yàlla yi mbokk yi buy sottiku dañ koy taataan te it li mu wax ne ku ko def itam da nga yëg ak dolliku dégg nga wa in tashkuru yardahu lakum yàlla bu ngeen sante mu gërëm leen kun shakiran li ni'amil jalil fa shukru baabu zaydi wal ma'mul te suñ tuwaa li mu woote mooy kaay leen sant la ma suñu borom tabaaraka wa taala kon soxla wuñ soxla wuñ luy gàllankoor doomu aadama soxla wuñ itam jëf joo xam ne dafay wuute ak lislaam jàng alxuraan bernde teral jokk ay mbokk masla jàppalante macha allah loolu daal sëñ Maxtaar képp moom mooy màggal li ñaan nag borom bi tabaaraka wa taala àggale ñu si tey ñu ngi si ay jamonoom lim ci borom bi digle yëpp itam ci teraloo ko Serigne Touba mu ñaanal ko ñu koy sant la yàlla ndax moom kaay leen sant la ma suñu borom la wax kon nan wuy ji woote boobu te ñaan borom bi tabaaraka wa taala defal ñu nag ñu àgg sa bis ba liñ ci digale si ay ngëneel yëpp ak aw yiw ñu man see seddu lu kawe suñu njortu kon mbokk yi foofu la ñuy teg suñu baaraam xam naa di leen dox daje si beneen jataay te it liñ si jiital sax xam nga mbokk yi dañuy wax faral di wax ni maanaam Touba la fay daje si mbooloo ba di ko nattale sax ak Makka waaye wahab li rabbi maa yafuuq yowma alxaji l akbar fi kulli sanna min aljamaati ataw bil xasana nga xam suñu Touba ñaan na ni liy dajaloo Touba si mbooloo sax na ëpp lay daje fële yowma alxaji l akbar te it boogu ñaan te suñu Touba lépp lu mu ñaan mbokk yi dañ koy gis ndax duwaa istajabta rabbi fi safar wadd fan adduwan qad qalaani fi l afar mbokk yi foofu la ñuy yem ak yéen di ñaan borom bi tabaaraka defal ñu dégg ak topp assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu bismillahi rrahmani rrahim fastamsik billadhi أوحي إليك إنك على صراط مستقيم